أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مكي خمني ينجي جنوك نون دي نطبق جي ساسوني جي دي انت ناري شين ينجي خمني موي إمام مصطفى جي تي في أك إل جي تي في yen ñep ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di am bekté delu ci ak yeen ci suñu téré bi nga xamné ñu ko doon jang muy kitabul halul kafi fil jawab ash-shafi bu cheikh mustafa gey rahimahullah mu nekkon téré bu laaj yañ ko doon laaj waxtu wu muy nek ci chaîne nationale DRTS mu ca don tontu yoyu mu def ko ab téré ngir képp ko xamni ni lolu exsi wu won ci yaw bu téré bi exsi ci yaw nga mën ci jariñu tambali won nañ ko nak ba ñi ngi nekkon ci buntu bu ñëkk ba nga xamné mo doon shahadatayni wa tahara wa najasat ñu tambali won ko ba defoon ci ben darsu kon darsu bi moy darsu ñaarel bi kon darsu ñaarel bi mi ngi tambali di wax né mu né laaj bi la ki di laaj mu né min muhammad jaw ku ñuy wax muhammad jaw dëkk ciaroy mu moy laaj mu naan hal yajuz ndax dina dagan aklu dafadi' lek ay mbott am la wala dit muhammad jaw ca ciaro yi moy laaj ndax mbott lek ko dagan na wala dit mune tontu bi mune aqulu mangi waxu billahi tawfiq deppale nak ci yalla la nek mune yajuz dina dagan aklu jami'il hayawanati lek mbollem hayawani moy dundadi al bahriyati ko ju geej moy bepp animal bo xamni ni mi ngi ci bir geej gi rek dagan na ñu lek ko illa mal moy ba nga xamni kana nek na alayhi ci mom sumun toke waye animal bi nga xamne dafa am toke nak su boba koku dootuñ ko lek aw yu khafu wala ñu ragal minhu ci mom ñu ragal ne toke ngi ci mom bu de xam nañ ni amna toke su boba duñ ko lek bu fekke ni leeru ñu nak waye ragal nañ ni toke maga ca su boba de su ko lek bu de amna toke te toke bi mën nañ ko dindi te su boba day dagan waye bu fekke ni munuñ ko dindi nak su boba ñak lek ga moy li gën muné kama yu kalu nak def na lek jami'u khashashil ardi mbollem yi nga xamné ñoy yent yi dox ci kaw suuf kaddu di lu melni sax yi wal namli ak xorondom yi wassusi ak xeti mbod yeb dagan nañu lek len mune yoyu nak wadakatuha senu grendi bima ci li nga xamne tamutu dina de bi ci mom mune yoyu senu grendi moy la ko ray rek lolo ko rendi bu fekke ni daf la rombu nga tap ko mu de lolou moy rendi ga lolou la ci bëgg wax mune nak lek ga nak bi sharti day nek ci shartu antastatibaha tiko teylu tabi'atul akli tabi'ak lek moy day bok ci sharti bu fekke ni sa xel nangu nako nga lek ko waye bu ko sa xel nangu bal muneka ma yajuzu naka mudina dagan ay ban batay aklu sulahfati lek ay mbonat wa tamasihi ak jasid yi
waddab bil barri ak li nga xamne moy mbeut mi nek ci kaw soufsi wal bahri ak li ñuy tuddé dabul bahri mu nek ci bir geej gi wa kadhalika naka nonu dina dagan ci lek ak difda mbott nonit dina dagan mune lakinna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waye yoonte bi ali satt wa salam mom de kariha sibna aklu dabbi lek mbeut dako sib nak mom moko sibal bopam wala mom moko sib ci bopam li adami muwafaqati tabi'atihi ngir ñak and gi muy and ak bëgg bëggam mom ak naturam mom yoonte bi ali satt wa salam mune lolu li hadithi abdullah ibn abbas ngir hadithu abdullah ibn abbas bi mu jele ko ci khalid ibn walid radiyallahu anhu mune annahu naka mom khalid ibn walid dakhala dafa duggu ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam andak yunit bi bayta maymunatin ci neegu maymuna mi soxna su yunus tibali sattu salam fa utiya indelef ko nak bi dabbin ci mbeut mo xamne mahnudin buñu wajji la mune dafa and ak yunus tibali sattu salam dug ci neegu maymuna bintul harith al hilaliya ñu indil ko nak ben mbeut mo xamne ni wuñu wajji la mune fa ahwa mu jeng ilayhi jëm ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam yoonte bi jublu ca mbeutuma bi yadihi ak loxom moy mu jël loxom jëmele ko ca fa qala wa ba'dun niswati yenn ci jigen nya mune akhbiru khibar len rasulullah sallallahu alaihi wasallam wax len yoonte bi alayhi wasallam bima ci li nga xamne yuridu nam nan yakula mu lek ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam jël loxom jëmele ko ci mbeutuma am yenn ci jigeen ñu ne te ngeena wax yoonte bi limuy namale ak lan la fa qalu ñu ne ko huwa mom li ngay namale ak de dabbu mbeut la ya rasulullah yow ki yalla yoni biñ ko waxe mbeut la rek farafa mu yekati yadahu loxom fa qultu ma wax ko mom khalid ibn walid mune bima gise yoonte bi yekati loxom rek ma wax ko ne ko ahramun huwa ndax mom dafa haram lek mbeut ya rasulullah yow ki yalla yoni qala mune la dedet haramud de walakin waye lam yakun dafa nekuton bi ardi qawmi ci sama suufu dekk fa ajiduni wa afuhu fek mama koy balé mom haramud de waye suuf sa nga xamne moy sama dekk di makka mbeut amu fa won xawmako lolou motax dama koy balé qala wa khalid khalid ibn walid muné bi yoonte bi waxé lolou rek fajtarartuhu ma walbatiko mbeutuma fa akaltuhu ma lek ko wa rasulullah yoonte bi yalla bi sallallahu alaihi wasallam yanduru mag may xol muné ba nga xamé ni yoonte bi néna haramul dal li tax lekumako rek moy dafa nek lo xamni ni xawmako motax makoy balé Khalid ibn Walid muné bama déggé lolu rek ma dadi wëlbeutiko ak mbeutuma makoy lek té yoonte bi may xol hadith bobu Bukhari ak Muslim génné nañ ko muné walidhalika ngir lolu idha umina ndem wolofna adam wujudi summi ñak gu ñak nek ci mom ab toke min dafda'i ci mbott wa qabilat hatan nanguko tabi'atuka sa nature su boba fala nara gisunu fi akliha ci lekam basan ben ay bu fekke ni am nañ ko lutte ci ne mbott mi de amul ben toke bu nek ci mom té sa xel nanguko mën ko lek aswa ba dé gisunu dara ci nga mën ko lek wala qad ahalla daganan la Allahu yalla
te daganal gogu rahmatan lana dafa nek rek yermande ñeel ñu yalla daganal na aklu luhumil ibli lek yappi gilem wal baqari ak nak wal ghanami ak juru keur gi moy moy xar ak bey wa dawajini ak yi nga xamne ñoy dox ci bir keur gi moy ginar yek nat yek yuni mel wa tuyur ak janaw yi waye indukiyat ndem rendef nañ ko nak zakatan shar'iyya rendi bo xamne ni moy rendi sharia wa kadhalika nonu yajuzu dina dagan aklu kulli ma lek lepp lo xamne ni laysa lahu deddi ñeel ko damun deret sa'irin budi aji yol lepp lo xamne ni amul deret jo xamne ni boko rendé deret jeri touru lepp lo lepp dagan nañu lek ko wa kullu hayawanin dagal na it ñu lek bepp hayawan bahriyatin buy ko jog geej lepp lo xamni ni ci geej lay dund rek dagan nañu lek ko walaw a'sarna alayhi donte daño dajé ak mom tafiyan magay aji fey ala al-bahri ci geej gi aw mayitan wala mu med ala sathi nek ca kaw ndoxma su bobay dina dagan ñu lek ko mune lolu li qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir waxu yoonenti bi aissatu wa salam minan huwa mom de mom geej at-tahuru moy li nga xamni teyina latna ma uhu ndoxam wal hillu mo daganit maytatuhu ak meddam hadith bobu muslim moko genné hadith bobu ñi ngi ko jëlé ci abi hurayra radhiyallahu anhu muné dafa am ben way bu ñew ci yunus tibbi sallallahu alayhi wasallam muné ko yow ki yalla yoni ñun de dañuy faral di dugg ci geej gi bu ñuy dem nak ndox mu tuti lañuy yobale bu fekke ni waxtu julli dafa jot ñu bëgg jappé ci ndox momu kon de mar dinañu ray ndax mën nañu jappé ci ndoxu geej gi yow ki yalla yoni yoonte bi neena huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu mom geej moy li nga xamne ndoxam latna waye moy li nga xamne it limé dem dafa dagan hadith bobu malik genné nako ci muwatta kon lolu moy li nga xamne moy daganal lek lepp lo xamne ni ci geej gi lay dundu mo xam ya ko japp muy dundu wala bang koy japp bang koy jël fekk déewon na ba paré wallahu a'lam mune benen laaj bi moy mune bi mi ngi joge ci ku ñuy wax boy fi madinati dakar mu dekk ci dakaro mom yasalu day laaj anil marid ci aji wop ji alladhi ki nga xamne la yumkinu lahu munut al ightisal sangu kayfa yaf'alu naka lay def li salati bu bëgge julli idha asabathu janaba bu fekke amna janaba ku ñuy wax boy nek ci madinatu dakar moy laaj mune waya ngi jo xamni ni dafa febar febar bobu nak taxna manut sangu munul jëfëndiko ndox wajoju bu amé janaba naka lay def ndax day sangu wala day julité du sangu mune al jawabu tontu ci lolu moy mune ayyuha al-akhil aziz ay yow mbok mu tedd mi inna allaha naka yalla de qad ja'ala defna lil mu'mini ñeel julit bi min kulli dhiqin ci bepp khat khat defal nako ca makhrajan genn way wa dinullahi dina yalla bi nak yusrun ak jappandal la limi wax ne dina yalla gi jappandal na lolu yalla moko wax ci al-qur'an mune yuridullah bikumul yusra wala yurid bikumul usra yalla de dafa bëgg ci yeen ak jappandal waye bëggalu leen ak jafel lolu mi ngi nek suratul baqara ay 185 jere nañ ci abi hurayra radhiyallahu anhu muna yoonte bi alayhi salatu wassalam neena inna ad-din yusrun wala yushadd ad-din ahadun illa ghalaba
mune diine ji de lu yomb la amul kenn nak kuy jafel diine lu moy jafel gogu dina ko not hadith bobu bukhari genné nako motax mune wa dinullahi yusrun mune li hadha ngir lolu jaala defna tayammuma tim liman mu ñeel ki nga xamne la yajidu amut alma andox mu jappé aw khafa wala muragal almarada wopu amna ndox sax waye febar gi mu febar motax mu ragal ndox mi aw ta'khurul bur'i wala yeexu wer amna ndox waye ragal nani bu koy jefandiko limu nekke dugal wer fi isti'malihi ci jefandiko ga mune kon faya juzu dina dagan lil junubi ñeel ki nga xamne dafa amé janaba alladhi ki nga xamne la yumkinu lahul ikhtisal mën ta sangu aw la yajidu wala amut alma andox an yatayammama mutim lis salati ñel julli ki nga xamne amut ndox wala amna ndox sax waye mën ta jëfëndiko ndox ma ndax febar bu nekk ci mom wala ndax amna febar bo xamni mi ngi ci mom te bu fekke ni jëfëndiko na ndox ma du gaawa wër koku dagan na ci mom mutim muy na fa innahu naka koku de munen lawlu kamithlil muhaddisi mi ngi melni ki nga xamne dafa am ay toj alladhi ki nga xamne jaa dikna min al gha'iti ja jorga awil bawli wala tour ndox wala yajidu te amut ma andokh lil wudu'i ngir japp mune mi ngi melni waji nga xamne dafa am am toj mu nek ci mom mo xam dafa dem ginnaw keur ga wala mu tour ndox te ginnaw ga nak amut ndox mo xamni ni mom lay jappe koku mo wara tim mune yaqulu Allahu ta'ala wa in kuntum dem nek ngeen junuban di am janaba fattaharu na ngeen lab moy na ngeen sangu wa in kuntum bu ngeen nekke nak marda di way oppo aw ala safarin wala ngeen nek ci am tukki aw jaa wala dik ahadun ken minkum ci yeen min al gha'it ca jor ga aw la mastum wala ngeen lalante an nisa ak jigen ni falam tajidu te amulen ma andokh su boba kon fatayammamu nangen jublu dem ci sa'idan pak wo xamni tayyiban wu yaji tay la ngeen timé ja lolou mi ngi nek suratul maida aya 6 wa qala waxna al walid ibnu ubaydillah ibnu abi rabah muné anna ata'an muné nak ata de hadathahu netalinako an ibni abbas radiyallahu anhum mu jele ko ci ibnu abbas mune anna rajulan naka am ben way de adna ba dafa amone janaba fi shitaen ci waxtu sedd fasaala waja laaj nga xamne ñoko tane wala ñam yaakar na ñoko tane fa umira ñu digeleef ko nak bil ghusli ci sangu fakhtasala mu sangu famata mu de waji dafa amone janaba ci waxtu sedd mu daldi laaj ñam andalon ne len ndax day sangu wala du sangu ci sedd bi ñoñu digal ko ne ko sangut ndax te kat amulo men lay pour baña sangu mu sangu ci ndox ma bam fa sango nak mu dadi de mune fa zakara zalika lin nabi ñu wax ko yunitibi alayhi salatu wassalam fa qala wax yunitibi ne malahum lok ñom qataluhu ñom de ray nañ ko qatalahumullah yalna len yalla ray wax ko ñett yoon mune qad ja'ala defna Allahu yal as-sa'ida pak bi muy sufsi awit tayammuma wala mu def tim tahuran mu nek aji lab kep ko xamni ni ndox mi mi ngi fi waye mëno ko jëfëndiko ndax wër gi yaram mu ne koku yalla defal nako sufsi mu nek limuy labé wa qala jarir ibn ata ibn sa'ib mu waxna jele na ci sa'id ibn jubair mu jele ko ci abdullah ibn abbas radiyallahu anhum ci mana aya bi yalla di wax nan wa in kuntum marda aw ala safarin
qala muné idha kana dem nek na bir rajuli ci waji al jirahata ay jam jam fi sabilillah ci yoonu yalla bu fekke ni waji dafa dem xare ñu jam ko ca jam jam ay jam jam awil quruh wala mu am rek ay gom awil jadari wala mu am varicel fayajnub ba pare mu am janaba fayakhafu muragal in ihtasala bu sango an yamuta mudé muné koku kon fal yatayammam koku na tim buy julli hadith bobu hakim moko genné ci musadrak kon bok yi nga xamné yeena ñu doon top ci sunu ñaari chaîne yi di Elhadj Mustapha Gueye TV ak LG TV yeen ñep ñi ngi leen di gëreum di leen ñaanal jamm di ñaan yaalla mu defal ñu jamm ci suñu rew sam suñu borom yi xam xam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.